أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci seen bu am solo bi ak njariñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn talsam di talsam boo xam ne secret góor yàlla la maanaam secret bu yéeme ngi nii muy arsata makaso xala bi do xata dan saqiyu secret bu ko gën a gaaw ci am gisuma ko secret bu ko gën a gaaw ci alal gisuma ko ñu fas yéene ci indi lu néew rek ci ay njariñam bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi te abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi ni dugal ci chaîne yépp ay vidéo yi njariñ la di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la incha allah rabbi boo ñu contacter dinañ la defal listixaar gu leer naññe mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku ci yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 xanaa ñu def ab fàttali bu neew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gi lamboo na ko garab gii di musxam dafay yokku kàttan bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax a baax garab gii di musxam dafay dundal walax njaan te amul benn ngaañ moo xam ne mi ngi ci garab gi képp ku yàlla dimbale ba nga jël ko di nga xam ne garab gu bari ay njariñ mi ngi nii képp ku ci yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi kon ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey secret bi da ngay julli ñaari rakka bu njëkk bi fatiha alam nasara 7 fois ñaari rakka bi fatiha ishaja 7 fois nga salman def astaghfirullah 70 salatu ala nabi 70 daa def alhamdulillahi rabbil alamin 25 fois daa def talsam bi muy arsata makso ala bi waxta dan saqi 25 fois def arrahmanur rahim def arsata maliki yawmiddin arsata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in arsata ihdina siratal mustaqim arsata siratal lazina an'amta alayhim arsata xayri mahdubi alayhim wala dalin arsata makso ala habidu hatta dan saqi yépp 25 fois nga koy def mbokk yi lii day képp ku yàlla dimbale ba nga jéem kaa saxal ci lu matul weer laa wax say mbir dina soppiku lii di wërsëg dina la dikkal wërsëg woo xam ne yow sa jëmmi bopp dina la yéem képp ku ci bëgg yeneen leeral man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah ndax am na loo xam ne deesu ko mën a wax ci YouTube wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.